asalaamaaleykum gars na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñu ngeen di xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag mooy première vidéo bu ñu def ci weeru koor bi ñu ci profité di leen baalu ak bu baax a baax parce que kuy wax léegi-léegi nga juum léegi-léegi nga tànqal nit kii léegi voilà te ak na fa sew ñu ngi baalu ak ñëpp ñi nga xam ni ñuy suivre di ñu déglu di leen baal ak tam bu baax a baax di ñaan yàlla yal nañu yàlla jéggal suñuy bàkkaar ci weeru koor màgg bii yal nañu yàlla nangul suñuy ñaan yëpp nga xam lu baax lañ ci ñaan yal na ko yàlla nangu ci barke yonent bi yal na yàlla tam sukkandiku ci weeru koor wi Sénégal mu def fi jàmm te saxal ko fi di ñaan yàlla tam képp ko xam ne jàmm Sénégal ndar ngaa jëf-jëf joo xamante ne jàmm jooj day dem fitna di ñëw yàlla boo ko tal yàlla boo tala yee fitna yooju yal nañ yàlla musal ci fitna ku fi nar yee fitna yàlla boo ko tal ak koo munti doon nag parce que jàmm amul njëg li ñuy def nii yëpp ci Sénégal nit ñi nekk di ko def dox seen soxla ñii di commerce ñii di jaay ñii di lu nit xam rek di ko def parce que jàmm moo am bu tension amee boo xam ne jàmm amul activité yëpp dañuy taxaw yaakaar naa Covid bi rek waroon nañoo doy leçon bi Covid bi jeexee Sénégal yëpp nekk benn bopp di xàccandoo di dóorandoo wala malheureusement bu fekkee nit ñu bari dañ ne dañuy defar ñoom ñëpp nay waat si yàlla ne defar moo leen tax a jóg te mënuñoo juboo am na ci ñu waxul dëgg aussi simple que ça mais ay nit buy volonté defar rek taxañ jug ñoom ñëpp bu ñu waxtaan rek dañuy juboo waaye mais li tax mënuñoo juboo mooy suñu politiciens yi am na ñoo ci xamante ni seeni poos moo leen tax a jóg mais defar taxu leen a jóg loolu mooy li nga mooy réalité bi dañu bàyyi xel tamit ni lépp liñ fiy def tamit dañ koy rendre compte àllaaxira waaw muy président ba muy keneen ci am ñun ñëpp dañuy dee te dañuy rendre compte alors nag di ko bàyyi xel da cee baax moo tax daal yal nañu yàlla musal ci ay politiciens yi yal nañu yàlla musal ci seen ay yàlla nañu yàlla musal ci ay politiciens yi politicien bu naree find ci Sénégal yàlla boo ko tal ci barke yonent bi ci barke weeru koor wi ñu ngi leen di baalu ak bu baax a baax vidéo courrier AdSense nag yi di ñëw benn bi Youssouf Traoré boobu maa ko war a validé ak tamit Gallo Fa Modi sa courrier ñëw na ak Xari Amath loolu mooy ñetti courrier yi nga xam ne démb dem naa poste jël ko fa li ma yóbboon poste nag du woon jële ay courrier waaye ay jafe-jafe yi waa poste bu Parcelles indi ci réception courrier AdSense yi moom moo yóbboon poste démb discuter naa ak ñoom nekkoon naa faa dem discuter ak ñoom trouver une solution demaat naa fa dem discuter ñoom am na solution bu ñu trouver mais solution bu xaw a précaire tuuti parce que 10 000 francs lañ bëggoon nit ñi di ko ubbi di ko fay di ubbi boîte postale pour soog di mën a jël seen courrier boo xam ni validé rek lañ koy doyee voilà. démb dama leen a yóbbul paquet courrier bi nga xam ne ay courrier yu ñëw la mi ngi nii dajjiwuñ ko lu tax dajjiwuñ ko mooy seeni borom soit dama leen di contacter ñu ne ma compte ba ñoom dañ ko abandonné wala supprimer nañ ko wala dañu leen a démonétiser wala daal amatul benn motivation pour jël code bi di valider parce que am luñ ci soxla. wala soit ñu ne ma maanaam sama compte dama ko valider par carte sama demande lu bëri ñëwul wala ñu ne non lettre bi maanaam ay daal argument yu bëree bëri mais ay argument yu valable parce que daal soxlaatuñ ko ñenn ñi dama leen di woo téléphone mais téléphone ba day daan ma dañ naan ma ligne bi léegi kenn yoonu kook wala kenn mënu koo jot et cetera nga rappelé yoon doolu mën a jot peut-être mu ne ñoom dañoo voyagé wala pis ba réer ñu jënd beneen changé ko wala yu demee noonu daal yu bëree bëri mais daal lu ma ay 1000 courrier mi ngi fi yoo xam ne seeni borom voilà jël naa ko te mënu ma leen ko jot tax ma yóbbaale woon ko mooy comme ñoom dañoo defee ne man damay business seen kaw ndax boîte bi ma ubbi Sénégal yi di fa jaarale seen courrier pour mën a am facilité ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew te am ay compte AdSense Sénégal xam nga ñooñu seeni code secret kenn mënu leen ko envoyé foofu parce que fii lañ leen koy envoyé ñu mën a valider ñi nga xam dañoo dëkk si Dakar fi dëkk zone yoo xam lotisé wul amul ay numéro pour ñu jot code jafe ñu mën a valider ñi nga xam dañoo dëkk si région yi ñu mën a valider parce que ñoom ñoo ëpp jafe-jafe code secret ñoom ñëpp ñu mën a valider à travers Sénégal ak li nga xamante ne mooy sous région bépp dañuy jaarale seen ay courrier ci boîte bi pour valider boîte bi bañ ko béy léegi mu def ñetti at ñoom nag gis nañ ni léegi peut-être dañoo jàpp ni xëy na damay business seen kaw xamuñu li tax ñu koy def dëgg moo taxoon bi ma fa demee dem ma yóbbul leen paquet courrier bi wala leen ne leen échantillon la lépp la mun ma ko indi mais ma indi ci lii pour ngeen xam ni du courrier yi ma fi jël yëpp dañ kaa jox seeni boroom di jut xaalis non dañoo xool jafe-jafe am te ñun ci la ñuy liggéey ñu trouver solution boo xam ne nit ñi dinañ ko mën def pour régler benn problème aussi simple que ça léegi nag yéen en tant que démembrement état poste démembrement état la yéen nga xamante ni bépp courrier boo xam daa war a ñëw fii Sénégal dugg ci bureau poste
waa poste ñoo war a jël courrier bi tenkam ba kër borom nekk ko jàpp jox ko borom jël valider compte am yéen defoo leen ko man ubbi naa compte boîte boo xam ne courrier yi bu ñu ci jaaree man maa koy service yëpp maa koy def maay contacter borom maa ci def vidéo maa leen di woo et cetera paas dem jëli ko. léegi yéen ngeen waroon a gën ma xool du ngeen ma ko gën a yombale pour liggéey bi gën a yomb mais ngeen liñ naan mettre des bâtons dans les roues ñu jël ay bant di la ko roofal ci say pneu pour doo mën a daw loolu la poste waa poste su ma nee poste nag waxuma poste national bu Sénégal yëpp non poste bi ma ubbi boîte postale ñoom ñoo def loolu muy poste bu Parcelles. voilà may remercier nag ku fa tudd Silla parce que jëm na convaincre yeneen ñaari responsable yi fa nekk ba sonn pour ñu modifier boîte bi ñu fa def ko compte entreprise te ñu continuer dafa def lettres yi mais ñoom ñett ñu bañ parce que dañu ne daal dañoo bëgg xaalis bi dugg ci caisse poste voilà léegi nag bu ñu ko defee li tax may def vidéo yi sax mënoon naa rek man def beneen méthode vidéo bi ma si defoon ma dindi ko def beneen méthode di wax gars yi nii ngeen def léegi beneen façon bu ñuy jote code bi yoon nag du ma ko def vidéo moom dinaa def vidéo pour wax ñu jote code mais loolu après PV lañ koy def parce que xëy na ñoom dañoo tombé ci samay vidéo defe ne dama ciy liggéey ak yu jamee noonu mën na ci am defe ne damay jaar ci seen kaw daal maanaam day jàll parce que dañ am nit ñu koy wax daa am ku ma woo mu ne ma sama courrier waa poste dañ maa woo dama jég ku ma woo ne ma poste lañ nekk sa da nga fi am courrier man leen waaw mais fi ma nekk mënu ma ñëw maa ngi nekk comme ban raison ñu ne waaw léegi moom mu ne leen mais lettre bi ci boîte postale Pape Mor Lo laa ko defoon ñu ne ko waaw bien sûr mais duñ defuñu ko fa parce que moom li mu defoon jaarul si yoon tegul si yoon bii mooy ñetti at boîte bi ma koy fay xaw ma ñeenti at ma koy fay may fay boîte bi dépensé naa fa li ma fayagum 50 000 francs pour fay boîte bi comprendre nga boobu ba léegi courrier yi fa ñëw ñu bàyyi ba 2023 nii si mois de mars ñu soog a gis ni maanaam li may def du yoon xam naa yéex nañ koo gis moom vraiment voilà xorom na léegi nag li ci am solo dëgg-dëgg du sax li ma leen di wax mooy solution bi ñu ciy indi dinañ ko defal def vidéo boppam parce que loo gis rek léegi-léegi ñu defee ne dañuy jafeel fekk na jafe-jafe boo gis maanaam njëmbatum yombal nga mu ngi ci biir jafe-jafe ba jafe-jafe boo gis solution buy régler jafe-jafe ba graine bi nga war a ji wala li nga war a suuxal wala li nga war a jëmbat pour mu régler jafe-jafe bi mi ngi ci biir jafe-jafe bi à travers seen solution à travers problème bi ci créé ñun dañ leen suñu naan réfléchir parce que il faut nit ñi jot seen courrier loolu la wax naa leen ko démb man leen courrier yi moom il faut nit ñi jot ko man leen nag dafa am ñaari type personne yoo xam ne dañuy jaarale seen ay courrier ci boîte bi man kenn ki moo ma intéressé kenn ki tax ma ubbi muy kan ki nga xam ne amul 10 000 francs yu mu ubbee boîte postale man leen ki am 10 000 yu mu ubbee boîte postale su gisee ma def méthode bi itam mu utiliser ko mu profité ji avantage am la waaye man kooku du woon sama cible yéen a war a lijjanti loolu wala ngeen wàññi seen boîte yi mu gën a yomb dem naa ba proposer leen sax ay alternative man leen ngeen def benn boîte temporaire benn boîte commune boo xam ni ñëpp mën nañ si jaare seen courrier ku jaare sa courrier nga am sax même bu doon dañ lay fayee ko 500 wala 1000 francs après poste ñëw indi la ko sa kër wala ñu woo la téléphone soo leen suñu nee naa lettre Google la man waaye wax naa ko ma ne soo ko munee koo jëlee lettre Google am nga woo ko téléphone nga teppil ko parce que ma ne ko code cassé la gisoo bi ma dindi ma dajji benn lettre xam nga lettre yi boo moo nekk ni buñ dajjeegul ay perforé la boo lemee cat yi rek après da ngay dagg mu deñ voilà bi ma ko daggalee man ko gis nga mi ngi nii ma ne ko gis nga code baa ngi nii code bi dong la borom lettre bi soxla kayit gi soxlawu ko code bi kase parce que il faut waa Google vérifier ndax compte bi ki ko bi Sénégal la nekk wala ñu envoyé code bi pour mu dugal ko dinañ xam ni kon ñoom comme jot na code bi validé kon dëkk na Sénégal te man ne ay jeunes sénégalais ñoo siy liggéey di si jéem a daan seen doole dëkk bu dëgër bi nit ñi jéem a utu yeneen business si internet bi yéen ngeen war ci indi ay yomb ngeen si indi ay jafe-jafe man loolu daal man daal jéem naa koo comprendre nag wax dëgg yàlla def naa sama kéem laaj kàttan pour jéem leen comprendre mais mënuma leen a comprendre voilà mënuma leen comprendre waa poste bu Parcelles léegi nag man leen tamit wala ngeen ubbi ay boîte yoo xam boîte temporaire boîte yoo xam nit dañuy fay da ngay ñëw poste da ngay ñëw da ngay soit nga déplacé ñëw fay 2000 francs ubbil la ko wala à distance nga fay ñu ubbil la ko sa courrier bu fa ñëwee nga jot ko benn yoon boobu rek nga koy utiliser soxlaatoo ko utiliser ngeen fay au lieu ngeen fay nit ñi 10 000 ngeen leen ci fay ko 2000 francs man leen loolu dina avantage la poste dina yokk ay boîte postale di ngeen gën a am ay revenu yu gën a dugg bi leen ko waxee tam ñu ne non loolu daal voilà ay complication day am te li ci gën a xorom mooy comme li ma ko waxee sànq courrier yi maanaam Google bi mu ko envoyé daa fay poste bi nekk États-Unis wala Europe Irlande bu ñu ko dugalee ñoom dañuy fay waa poste boobu indi ko jox ko poste bi ñooy fay poste bi parce que poste yi ñoom ñooy collaborer seen biir di liggéey ñooy fayante comprendre nga léegi nag lettre bi moo tax bu ñëwee ñoom dañu war a ñëw indi sa kër jox la ko pare ci
léegi indiwuñ ko sa kër yow nga ñëw pour jël si ko wala boog ñu woo la téléphone ne la da ngay ubbi boîte postale ba pare soo ubbee boîte postale kat boo ubbiloon nañ fa ay nit boîte postale te dugaluñ ci lettre bi de dañ leen ko ubbiloo ba ñu ubbi ko ñu la am lettre bi daal lay jox lettre nga dem sa léegi 10 000 francs lañ la fayloo bu jox la benn lettre boo xam ni benn yoon nga ko soxla c'est fini boîte ba bu dëwënee doo ko renouveler parce que soxla woo man leen loolu amul sens man nag boîte bi ma fi ubbi chaque année ma renouveler parce que dama koy utiliser loolu ma avantage bu poste la mais dafa mel ni yéen daal man daal doo comprendre daal voilà Sénégal njaay gi daal doo comprendre c'est que yëf yi dafa obsolète ba nga xamante ni ba pare ñàkk avancé ñàkk dox ñàkk administration de manière générale ak administration Sénégal dafa obsolète maanaam ay dañuy utiliser ay méthodes yoo xam ne dafa archaïque ay méthodes yu yàgg la ñuy utiliser ay systèmes yu yàgg yoo xam ne dafa français ba mu ëpp quoi te jamono bi dafay dox ci yeneen anam lay doxee mais adapté wuñ daal seen mbir ak jamono bala nga koy xam ne nga dem ci services yi ci ministères yi ci direction yi ci et cetera booy xool du fekkee tam peut-être yow mosoo génn Sénégal xëy na du la choqué parce que loolu nga gis kon day mel lu normal mais bu dee da nga dem nga dëkk tubaab bi def seen système yi seen administration ni muy fonctionné te mu nekk même xam-xam yi lañ jàng après da ngay gis ñun dañoo tardé benn façon tardé ci affaire ba nga xamante ne daal moom yàlla nañu yàlla yërëm rek quoi yàlla rek moo ñu mën a yërëm génn nañu si yenn situation yi parce que man yaakaar naa nit ñi may gis nii ñu gérer dëkk bi ci côté yépp nag ñi ngi ci xam ne dëgg même ñi ci am volonté pour defar dañ leen di bloqué parce que comme kenn ki ba leen wax dem mu sant si la moom boo expliqué ma ne ko code yi booy man dama leen di jàngal nu ñuy mën a business ci YouTube ñu si bëri ñu ngi ciy business te peut-être pour woon YouTube bi yéen kenn joxu leen liggéey état bi joxu leen liggéey kenn joxu leen liggéey amuñu ay millions ñu ubbi ay magasin comprendre ñenn ñi ngi business ci YouTube ba ñu ngi ciy liggéey mu nekk seen job léegi lii di code boo xam ne dafay yombal rek pour ñu valider pour après mën a continuer jot seen paiement waa ji ne moom non gars yi léegi lii dañ ciy liggéey xaalis ma ne ko mais dañ ciy liggéey xaalis mais du code bi mooy xaalis bi de te tam du code bi ku ci valider rek gañe nga xaalis déedéet ma ne ko nit ñi dañuy ubbi valider code ba pare des fois di continuer liggéey toog di xaata duñ jot paiement da ciy am na ñoo xam ne tam liggéey nañ ba gañe mënuñoo fayeeku xaalis bi parce que code bi moo leen manqué kooku bu valider dina gañe mais ñi si baree gañee guñu te dañoo soxla code bi pour valider parce que gañee guñ dara wala liñ gañee mënaguñ ko fayeeku parce que nit ki gañe ay 20 000 francs ay 30 000 francs ay 50 000 francs nga bëgg ko dem ubbiloo boîte fayaloo ko ci 10 000 francs pour benn code boo ko war a jox te yow service boo xam ne service public la boo xam ne yaa ko war a rendre nit ki yaa war a jot code bi yóbbul ko këram yóbbootoo ko bëgg ko koñe man daal je ne comprends pas finalement ñu mujj waxtaan léegi trouver benn solution mu ne léegi poste am na service daal boo xam ni am na fa bëriwul xam naa lu ñu koy utiliser mais am na fa parce que dama bi ma leen waxee ne dama la il faut solution am mënul ñàkk solution man yi ma xalaat proposé leen ko ñu rejeté ko après waaj dama daal am na système bu ñuy def foofu boo xam ne poste da ngay am courrier su fekkee da nga war a voyager wala nga war a dem fenn nga bind si comme ki la war a envoyer lettre nga ne ko na si def ni maanaam lettre bi su ñëwee nañ ko téye poste parce que comme nekkuma fekk yooyu comprendre nga am na nu ñu koy bindee léegi su ko defee lettre bi su ñëwee waa poste dañ koy jël téye ko suñ ko téye après yow boo ñibbisee boo ñëwee laaj ko ñu génnee ko bu boobaa service boobu da ngay fay parce que lettre bi yóbbuñ ko dañ la kaa dencal ñoom waaw parce que ñoo la koy dencal boobu da ngay fay ma ne ko ñaata lañ fay mu ne ma 3000 francs lañ ciy fay voilà ma ne ko man dinaa ko wax bu fekkee am na ñu intéressé parce que am na ñoom tam xëy na 3000 francs yi du leen déranger pour ñëw fay ko poste pour jël seen lettre ma ne ko mais loolu mooy par exemple tey su ma defee vidéo expliqué ko nit ñi ba loolu huilé parce que ma ne ko système bi ma doon def fii ba 2 ba 3 mois di ngeen continuer jot ay courrier yoo xam ne ci système bi ma doon def la jóge parce que ñu demandé la te code yi ñëwagul kon du loo xam ne dañ koy arrêté tey bu arrêté tey code yi arrêté tey du ñëwati déet day continuer di ñëw ma ne ko code yi di ñëw nag ngeen gis ay numéro téléphone te ma ne ko bu ngeen remarqué lettre Google yi li mu daan ñëw bëriwul woon avant 2019 mu ne ma ne benn ma ne ko deuxième maanaam benn yi daan ñëw jaawal nañ ci gis ay numéro téléphone mu ne ma si c'est vrai ma ne ko nag loolu nag boo gisee ni day yombal maa ko demandé ñu bëri ñu koy def di si def numéro téléphone pour mu ñëw ñu mën leen contacter ñoom nag numéro téléphone la ñuy utiliser di woo nit ñi li ma ci metti woon dëgg nag mooy li ñu leen doon wax naan noo waa ji amul droit def loolu mel ni daal man damaa nekk di def damay jalgati yoon daal damaa jalgati yoon loolu moom si gënoon metti nag moo tax sax ma dem fa démb ma fay dem loolu laa fa dem parce que loolu moom fa yóbbu voilà parce que loolu laa bëggoon dem leeral leen ko moom leer bañ xam ko ba comprendre ñun li tax ñuy liggéey li ñuy def tax ñu koy def ñu xam ko parce que nit bu xamul rek su maanuwul day imaginer
day njort te li muy njort ñaari pour mu rafet njort nee nañ bëriwul lu muy rafet pour mu ñaaw lay yomb moo gën a yomb quoi comprendre loolu moo tax ñu demoon nag démb gën leen a leeral loolu yóbbaale leen courrier yi nga xamante mi ngi nii dem naa ba poste fay jël sama taxi aller retour dem jël mi ngi nii te joxuma ko kenn kon li xam nga gañu ma ci xaalis te lu mat 1000 la mi ngi fii tegee su ma ko ubbi woon wan leen ko da ngeen di waaw man ne ko ci nga bu ma fi jëlee 10 courrier à peu près 5 yi mooy yoo xam ne seeni borom moom su ma dinaa leen contacter jot leen ñu valider seen ay compte 5 yi des yëpp dina am lu tax seeni borom da si jot comprendre man leen ba pare beneen affaire da ci am tamit maanaam damay fay taxi aller retour pour ñëw si poste bi su ma ñëwee bu ma jëlee courrier yi dem su ma eggee man leen def ci vidéo pour wax courrier yi ñëw na wëlbati ko jël borom courrier yi contacter leen kenn par kenn comprendre nga ku ma ci jot whatsapp contacter su ma jot whatsapp dama lay woo téléphone man leen nag sëriñ at ba pare damay bàyyi sama liggéey dem poste ba dina ma jëlal des fois benn 1 heure de temps ma ne ko loolu rémunération 2000 francs bi nekkul damay ci business mais loolu ma ciy def man du ma ko fay ñoo borom lettre yi ñoo koy fay ce qui fait que ki toog Louga tey nekk Louga am problème courrier def système bi ma wax courrier bi ñëw sama boîte après ma dem récupérer ko ñëw jox ko code mu valide AdSense sax 2000 francs yooyu muy mel ni moom kon loolu moo ko defal bu ko ma ne ko noonu la affaire bi demee nag ngeen comprendre ko noonu dama koy injecté waat ci li may def waaw noonu la affaire bi demee xëy na yéen nag comprendre leen ko ma leen ba pare tamit ñoom dañ koy gis xam nañ ko léegi-léegi li ma fay dem bëri na dama fay dem les fois ñëw du ma fa fekk dara léegi-léegi sa nit contacté ma Pape Mor Lo sama courrier bi ba léegi ñëwagul man la dem naa poste démb mais fekk ma fa benn lettre te bu ma fay dem doxuma te dama bàyyi sama liggéey dem poste dem xool baat ba ubbi fekkuma fa dara ma ñibbisi comprendre nga li ma koy def bëri na te ñoom dañ koy gis dañuy gis ma fay jaabante léegi ma la yow fa dem ak loxoy neen comprendre nga léegi-léeg ma ñëw fekk courrier léegi-léeg ma fekk léegi-léeg ma ñëw fekk fa benn courrier ma dem ak moom léegi-léeg ma ñëw fekk fa 5 courrier léegi-léeg 10 léegi-léeg 15 ça dépend voilà léegi nag loolu yëpp nag ba la ko expliqué ba pare ba mu wax système bi nga xamante ne moom xalaat nañ daal mooy système bi nga xam ne kii na léegi courrier yi fa yi fi jot a ñëw te xam ne am na ay numéro téléphone comme ni ma ko doon waxee yi am ay numéro téléphone bu ci ñëw mu ne léegi moom ma ne ko léegi kon bu numéro courrier bu ñëwati te am numéro téléphone en attendant contacteel borom ma ne ko nga def faveur rek nga daaj ji nga jox ko mu validé quoi au moins bu dema non moom du mën daaj daal di wax ci ko yi léegi li muy mën mooy soit comme bu dee dañoo fay bu dee dañoo def ni dañoo def ni maam poste na leen téyel loolu bu ñëwee boo mënul ñëw mun nga yónnee 3000 francs yi fay ko comprendre nga xam naa du ñàkk te dinañ la defal reçu parce que loolu dinaa ko lijjantam ba xam 3000 dinañ ci def reçu wala après fu muy dem waaw parce que comme dañoo toog lettre jàmbur ñëw nga teppi lettre bi rek ne ko allo code bi nangam la loolu moom 3000 ëpp da ci voilà même buy dem ci xaalis ci keesu poste ëpp na léegi bu ko defee lettre yi nga xam ne ñëw na fa ku fa sa lettre ñu am numéro téléphone ñu woo la bu ñu la wooyee fay loolu 3000 soo fayee 3000 yi ñu envoyé la li nga xam ne moom mooy sa code waa ji wax la ko léegi nag ku ci fay 3000 envoyé sa code sa reçu nañ ko photo envoyé la ko pour mu leer na xaalis boobu dugg na ci kees ka mais gars yi jëluñu ko waaw xëy peut-être ñu nekk ñu wóor sax quoi peut mesure de sécurité la rek voilà mesure de sécurité léegi nag man personnellement le temps que ma doon nekk di lijjanti loolu ba xam dina mën a sotteeg dina sotti ak du sotti parce que ñoom de moom la ma bëggoon ñu bàyyi ma créé compte entreprise su ko defee ku defati sa courrier entreprise Big Tube Média la def par exemple Samba Ndiaye nga def Samba Ndiaye def circouvert Big Tube Média léegi tamit ñu rejeté loolu bañ mais nag comme li ñuy wax rek li ma leen wax sànq yàlla moom du tëjandoo buntu yëpp waaw te li ma leen waxoon tamit ñoom man leen il faut nit ñi dinañ jot seen ay code soit par A soit par B ma ne ko bu demee dem ba nga xam ne bloqué ngeen fépp yéen par exemple waa Poste Sénégal yëpp bu ñu manqué woon bloqué ne benn courrier dootu fi ñëw te nit ki fay ko man leen dinaa fexe huiler système u validation par carte d'identité bi ñëpp dinañ valider seen ay code seen ay compte AdSense te du jot code te dinañ valider parce que il faut nit ñi valider mënoo leen tere ñu valider ngeen yombalal ko nag nit ñi ñuy valider moo gën ngeen jafeel leen ko ñuy valider waaw loolu mooy li nga xam moom moo si am léegi nag comme li ma junj léegi maanaam système bu ma trouvé boo xamante ni du ma ko wax ci vidéo bi nii mais dinaa def beneen vidéo boo xam ni vidéo bi ma defoon maanaam comment récupérer votre courrier AdSense facilement actuellement nii def naa ko privé ko cliquer ti doo ko gis damay bañ nit ñi continuer di ko utiliser problème yi di yokk voilà comme ñi ko jot a utiliser rek doy na voilà léegi boo defee daa def beneen vidéo comment récupérer votre courrier AdSense facilement ko defee ma expliquer si li nga xamante ni moom la ñu war a def wala fekk képp ko defati sa AdSense soo defee noonu sa courrier dina ñëw bu ñëwee ma jox la ko ni ñu doon def continuer di dem sans waa poste bu Parcelles incha allah rabbi voilà parce que tamit ñun ay nit lañ te ci dëkk bi lañ dëkk
loolu heureusement ba mu nekkee ci dëkk bi lañ dëkk xam nañ dëkk bi ni muy fonctionner li fiy dox voilà te tamit nit moo am habitude tëjandoo fépp ràpp voilà mais yàlla moom du def loolu waaw ñaare toujours bu la tëjalee fii dina am fu mu la féexal pour nga mën faa nooyee voilà loolu mooy li nga xam ne waa bëggoon nañ leen ko leeral ak tam surtout li tax ma gën ko leeral mooy ñi nga xam ne waa poste dañ leen di woo di leen wax ni non non boîte bi dama ko ubbiwoon ñëpp di fa jaaral te loolu tegawul ci yoon te daa tege ci yoon parce que bi may ubbi boîte bi damaa laaj ñaata façon boîte bu am femme bi ma ko dee wax naa ko ma ne ko bi may ubbi femme bi moo ma ko wax damaa laaj ba pare ma ne ko nit ñi lay woo nga naan leen tegul ci yoon da nga koy bàyyi ma ne ko femme bi dama am na boîte pour particulier 10 000 francs ngay fay am na boîte pour GIE 25 000 francs ngay fay am na boîte pour entreprise 60 000 ngay fay ma ne ko ndax su ma ubbee boîte pour particulier bi dinaa si mën a jot yeneen courrier yu bokkul sama bos mu ne ma bien sûr bu nekkul courrier entreprise mu ne ma su fekkee courrier entreprise la par exemple benn société war a jot courrier boobu mënul dugg ci boîte individuelle boîte boo xam nit moo ko ubbi si turam waaw mu ne ma tey yow boo ubbee boîte Pape Mor Lo nga ko ubbi sa tur am benn entreprise boo xam ni daa jot courrier boobu bu ñëwee kenn du ko dugal sa boîte parce que courrier entreprise la il faut borom day ñëw jël si ko la mu ubbi boîte mais moom boo leen yóbbul ko ko mais kenn du ko dugal ci sa boîte daal parce que courrier entreprise la mu ne ma nag bu fekkee da nga ubbi compte entreprise moom sa courrier yow entreprise moo ci mën a dugg ak yeneen particulier koo xam nit nii kas nit njaay la nii courrier mën na fa dugg mais beneen courrier entreprise mënu fa dugg tamit entreprise bi kese moo fa mën dugal courrier ak ay personnes physiques maanaam comme ñu jàpp ñu fee liggéey ak demee noonu comprendre nga ma daal di ubbi nag compte personnel comme compte particulier bi muy compte personnel courrier particulier da ciy mën a dugg moo tax ma ubbi compte particulier ma leeral ko nii ma ne ko mais jalgati ma fenn yoon damaa laaj bañ leeral ma tëbu compte yi ma choisir bi nga xam ne ànd nag li may liggéey ma ubbi ko te ñetti at a ngi ni courrier yi di fa jaar te waxu leen ci dara kon bu illégaloon du fa jaar weer ngi te réagir leen te ñoom ñett ñooñu nga xam ne ñoom laa doon waxal ñoom ñett chaque jour bu ma demee dama leen di nuyu dem sama boîte ñetti at mais dañoo toog xam naa jàpp ni waa ji xëy na day business ci affaire bi léegi ñun nañ jéem a business ñun ci affaire bi noonu laa gis voilà am nañ ci droit nag parce que da waa poste la waa poste bu parcelle je précise voilà ñun nag incha allah rabi dinañ am suñu yeneen matuwaay yu ñu jël ba lettre di continuer di ñëw parce que ñoom ñoo waroon def effort lettre yi di fexe nit ñi di si jot léegi nag am nañ seen ay lay naan waaw léegi-léeg nga yóbbu lettre doo fekk nit ki léegi-léeg nga yóbbu lettre laaj nit ki kenn du ko bëgg a jël ci kër ga parce que duñ dañuy defee police la ak yooyu léegi-léeg nu mu tëddi lettre yi duñ ci def tur rek lañ ciy def yooyu bien sûr am na ci waaye majorité bi ay adresse normale bi ngi ci te kenn du ko yóbbu loolu mooy li nga mooy réalité bi voilà l'éclaircissement yooyu lañ bëggoon def ci li nga xamante ni moom mooy courrier AdSense yi incha allah rabbi dinañ ci def beneen vidéo boo xam ni moom mooy remplacer comment récupérer votre courrier AdSense facilement au Sénégal incha allah jërë ngeen jëf.